liggéey bi moom laal suuf nañ ko yëkkati bu loolu bu ñu yëkkati moom laal suuf ilaahu kalimatillahi al-ulya loolu dong muy liggéey bi. ñu santaat yàlla suñu borom subhanahu wa taala bi ñu ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam santaat ci xëy na Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala liñ jëlee sëriñ bi lépp te ñu def ko si vidéo yi mu jëm si wàllum teggin loolu la ama solo la si dundu doomu aadama bi. am na solo si fii ñu dund di àdduna ji te am na solo tamit ëllëgee mul xiyaam bu ñu demee sa nax noonu xadaal xaaj Seexul Xadim ba siy wax ne wayu ji bu maddaxal la dal jilaani kama yu baaxil xani niiraani sëriñ bi nee na ay teggin dina tax nit ki rafetal ñim dëkkal mooy seen diggante rafet te dina mën a jëflante ak ñëpp sëriñ bi nee na ay teggin dina tax bu ëllëgee nit ki sori safara kon ay teggin am na njëriñ si àdduna am na njëriñ tamit sa àllaaxira sëriñ bi wax na si Masaalikul Jinaan nee na fa kulli man bi xayrihi raamal wusul li xadratillaahi fa humrul la nabil sëriñ bi nee na képp koo leen gis mu bëgg a dem suñ borom te jaaree ko si ay teggin nee na boo leen wër ku def jàpp leen kooku feññe tamit si biir waxtaan wi ne ay teggin lu am solo la si yoon yi ñu nekk muy yoonu murid ndax yoonu sëriñ daga sax si ñetti mil mooy alxulmul naafex mooy xam-xam bu am njëriñ ñaareel bi alxamalu saalih mooy jëf ju baax ñetteel bi mooy al aadaabu mardiya mooy teggin yu gërëm mooy ñett yooyu ñetteel bi rek wane na ne ay teggin daa bokk si biir yoon yi nekk mooy yoonu murid sëriñ bi mu nekk si géej gi doon na junñi mag ñi ba di leen fàttale ñett yi ne leen na ngeen xam seen diine fexe ba njaboot gi xam ko te di koy jëfe boole si ay teggin ne leen ñett yooyu mooy li nga xam ne yéen moom leen di nawe yéen lu fekk mi ngi si yéen nit ñi di gis li leen ñeewee ne leen ñett yooyu saa bu ngeen ko bàyyee yem ak ñëpp te yarug murid dem na ba tas si biir sénégalais si ni waxee ak ni ni solo doon wax jëkkër borom kër leen wax wala sëriñ doon wax jabar soxna leen wax doon wax doom tout tànk leen wax dem nañ sax ba yëre sax doon ko wax ay laxasaay leen wax boo fële nit bala nga kaa wax jéggal moom si jëmam moo naan la jéggal ma te loolu waruñu kaa bàyyi murit dañ kaa war a téye ndax loolu bokk na si li ñuy xàmmee ndax suñ culture si la bokk sëriñ bañ na ko sax ba bindal ñu ab téere boo xam ne ndax ñu xadaayal xaaj yi la tudd di téere boo xam ne ñëpp ko war a jàng ku ne war naa fexe ba sa njaboot jàng ak si anam boo ko mën a jàngee te jàng mi tamit du da ngay téye téere bi rek di jàngi dem déedéet ku nekk la nga dégg muy tukkulóor wala pulaar wala soose ku nekk la nga ko dégg daal ñu jàngale la ko noonu ba nga xam li nekk si biir téere bi dëgg-dëgg ndax li sëriñ bi bëgg mën a am sëriñ bi bëgg rek mooy ñu jëfe ndigal te watandi ko tere yi te tere boobu lenn si njaboot yi ñoo ko sàkk woon ngir sëriñ bi bindal leen sëriñ bi mu ko bind si commencement bi wax na ne na maa ngi nuyu leen si njaboot yi leen si fere yi ñi nga xam ne ñoo sàkk woon ngir ma bindal leen benn téere xam-xam di jëm si wàllum teggin te sëriñ bi nee na sàkk nañ lu mot a sàkk te téere bi sëriñ bi wax na si nee na mooy li gën li nit mën a ndamoo si kaw suuf mooy li gën tamit li nit mën a jaay moromam ay teggin mooy la sa gën